Sentiratuma góor story time lii nag benn histoire la bu may ñëw nettali ko ak yéen mbokk internet ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax kii nag benn xale bu jigéen la daal di may contacter sur TikTok ne ma Fia dama soxla woon sa numéro ma daal di ko koy jox ñu dem WhatsApp amal discussion bi mu daal di may xamal ne ma man 22 ans laa am waaye sentiratuma góor ma ne ko lu waral loolu sa copain bi dala bàyyi wala da ngeen jote mu ne ma déedéet sama copain bi man ak moom dañ doon génn ñu ngi xamanteeg suñu benn CM bu ñuy jàngee ñu dund suñu mbëggeel mu neexoon lool waaye damaa dem ba benn début jamono sentiratuma xale bu góor bi ma ne ko am nga ci plein droit ma ne ko yow koo sentir si la ma xamalee lii ne ma man kat sama meilleur ami laa sentir ma ne ko góor mu ne ma déedéet sama meilleur ami bu jigéen ma taf sama nopp jaxasoo toog naa benn instant 5 minutes de 10 minutes mënu ma ko tontu ma ne ko yow lan ngay wax nii ci xale 22 ans mu ne ma lii ma lay wax loolu moo am ma ne ko yow bu fekkee sentiratoo góor kon danga ma bëgg a wax ne yow léegi jigéen ngay sentir mu ne ma looloo nekk te looloo am ma mag sama meilleur ami bi ñun ñaar ñoo nekk di génn jàngeetuñu temps libre bu ñu am jël nañ ko AP nekk fa di dund suñu mbëggeel maax moo may nekk H24 dem na ba dematuñu école maag moo may wéet ñu dund suñu mbëggeel mu may jox ma koy delloo mbëggeel gu amul fenn 1 mois 2 mois 3 mois waaye nag dafa am luy ñuur ci soow mi ma ne ko lan la mu daal di may xamal ne xaritam bu jigéen boobu mu doon génnal muy copinam dafa am beneen far ma daal di reetaan mu ko dégloo nag ba pare mun daf ma doon laaj ay conseil ma ne ko chéri ma ne ko déjà yow 22 ans nga am tolloo goo fenn bay xam bonooru góor ak jigéen waaye nekkoo ci dëgg nekkoo ci yoon ana say waajur mu daal di may xamal ne moom waajuram bu góor dundul waaye waajuram bu jigéen moo ko yar bañalu ko dara école bu baax la ko dugal teg ko ci condition yu baax namul dara ma ne ko yow déjà de 1 fayoo naar bi xoromam sa waajur bu jigéen lim la ji ak yow li nga nekkee du dëgg du yoon ma ne ko fii Sénégal duñu toloore jigéen ak jigéen di sëy fii jigéen góor moo koy takk ñu sëy ma ne ko beneen bi ci topp mooy weesoo goo ay dóor weesoo goo yar balaa may conseiller leneen li ma lay conseiller mooy nga def sa bopp bi ndox xam ne xale nga tolloogoo fooy amee ak fooy ñàkkee sa copine bi nag lim la def daf la mooy ndax yéen ñaar ñëpp du yéen ñaar ñëpp ku nekk ci dëgg ak yoon léegi nag wax naa ko la ma xam daal di koy xamal ne si lii mu nekk da cee war a génn ndax nekku ci lu baax awul yoon bu baax li may laajaat mooy naka la waajur di mënee toog 1 mois 2 mois 3 mois doo dem école xool sax njaboot ci lu mu nekk waaye waajur ak lu liggéey bi bari ak lu coono gi bari danga war a am comportement waaye am seetlu ci sax njaboot bu amee benn changement bi léegi nag sama beneen question bi mujj mooy yéen internet yi yéen a ko moom xale bu jigéen bi lan lañ ko war a def ak moom yan daan lañ war a teg ci kawam lii laa amoon lu ma leen di laaj lii nag benn story time bu ma leen indiloon ne naa ko bokk ak yéen ñu ngi leen di jaajëfal fépp faay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di leen joxaat seen wàccuwaay di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi fii lay xewee émission yu bees tàkk
concept yu bees tàkk ak histoire yu bees tàkk jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen numéro bye.